ni mu ko waxee day mel ne li ñu war a waxtaane tey mooy xutbatu wam sachin muy ndénkaan li sëñ Tuubaa mujj def ak mujjug sëriñ bi ba niñ ko indee Tuubaa ni mu ñëwee Tuubaa ci biir loolu it ñu jàngat ci ak murit nan la war a mel waaye sëñ Cheikh Fatak ko doon ki ñuy joxe muy misaal mi Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne boo demee ca xaatimatul munaajaati bil xatti daa bind foofa wax ne 400 at la fiy nekkaat di jañ lu war a dem di ñoddi lu war a ñëw maanaam di tëbb ay taalibeem doon cheikhul xay yi boo xam ne day dund goo xam ne day wuuteeg dund gu zaahir dund gu baatin lay doon di man lam manoon ci defar ay muritam ak di leen fóot ak di leen duy ak di leen àggale 400 at yooyu mu waxoon nag day mel ne bañ ko noppee gis ak léegi 100 bi ren jii lay jeex manees naa wax ne suba la 100 at biy jeex li ñu miinoon nag mooy manees naa wax ne sax tey jii lay jeex kon ndax sëriñ bi li wér mooy yoor altine la fi bàyyi ko ginnaaw bi mu jullee yoor loolu moom lu wér a wér la gis naa fu mu ko bind xam nga loolu kiimaan la moom laata muy dem wax na bis bi muy dem ak waxtu wa ba sax wax ginnaaw julli yoor bi nga xam da ko tuddaale moom loolu gis naa ko ci mbindam Sëñ Tuubaa moomu nag nga xam ne 400 at yi kon mënees naa jàpp ne 100 bi moom jeex na loolu nag lu baatine la sax xëy na du neex a waxtaane ndax sëriñ bi day mel ne boroomam da koo may li des ci jamono la ca baax loola nag mooy 400 at yooyu mu fi nekk loolu lay junj ci lu baree bari di wax habli samani bi dil baqaa'i jamono jooju ko yàlla may ci biir àdduna mooy 400 at yooyu nga xam ne mooy li ci des ci biir 400 at yooyu liñ baaxoo woon xam mooy 100 at bu nekk dana am mujaddid boo xam ne mooy yeesal diine waaye Sëñ Tuubaa moom 400 at yépp yeesal diine ci loxoom la nekk moom loolu tam teg naa sama bët ci mbindum loxoom mu ko wax ne ana xaatimatul mujaddidiina man maay ki mujj ci mujaddidi mooy mujjad bi nga xam ne moo ci mujj kon 100 at boobu dundu sëriñ bi buñ ko doon njëkk a jàngat dañuy wax ne Sëñ Tuubaa moom ak dundam mooy dund gi gën a metti ci dund yi waaye mooy dund gi ëpp solo ci dund gu ñu mas a xam mooy dund gu gën a metti mooy moom lañ xam ci koo xam ne ak dundam mosu ci am bànneex bu nit kiy dund di ko yëg Sëñ Tuubaa mosu koo yëg ci ak dundam ba mu doonee ndaw ci zahir nekk ci ron ay waajuram ci ay coono la doon dund ndax dund gi mu teeloon a jël ay waajuram it teel koo sóob ci yoonu tasawuf teel koo sóob itam ci yoonu wakkiirlu ci yàlla ak bàyyi yoon wi mindee fi jël loolu tax na mu dund ci dund yu metti boo xoolee ca nubzatul mubaarak ba muy wax ak ndawam am na foo xam ne nee na jàppoon na am na jamono yoo xam ne nee na àggoon na ci rafle ci ñàkk ay yére yum sol yoo xam ne nee na àggoon na ci menn mbubb la amoon te mbubb mi mënu koo génne bëccëg nga xam ne mbubb mi xottiku na tilim na lim man rek mooy bàyyi ba guddi jot mu génn gaaw lijjanti ay yitteem duggaat ci néegam balaa fajara jot booba guddi bokkut ak jamono yii ndax guddi léegi làmp yi day leer boobu nag guddi soo génnee yaag lëndëm gi yéenay nuroo kenn du la mën a gis nga xam ne sëñ bi nee na jamono yooyu àgg na ci dem ci sëñ Maam Mor Anta Sali ne ko damaa bëgg nga may ma bind ab kaamin wala ab xaaj jaay ko man cee am ay yére yu ma suturloo nee na bi ma ko waxee ba noppi sëñ Maam Mor dane ma xel xalaatu ko nee na bi ma ko waxee bi ma ko wanee ginnaaw di dellu sama néeg maa ngi wax ci sama xel naan lii moom mbañeel la wala lu mu doon nga xam ne gis nga dund gu metti googu waaye neen li ma xamal ne sëñ Maam Mor bañu ma nee na sëñ Maam Mor dafa maa tontu ci lisaanu xaal
ndax nee na damaa nekk sama néeg bis sëñ Maamoor am gan nitug yàlla ku tudd Ibrahima Alfuutiyu Ceerno Ibrahima Alfuutiyu moom la sëñ Maamoor Anta Sali tudde borom daaru bi mu fa ñëwee bay dem nee na bi mu koy gunge ba tolloog sama néeg sëñ Maamoor Anta Sali wax na mbooloo mépp jiitu daal di wax Ceerno yow taxawal mu taxaw mu ne ko damaa am sama doom joo xam ne dama bëgg nga ñaanalal ma ko ndax damaa am ci moom yaakaar te dama koo bëgg nee na tàmbali di ko wax ci man ay jikko yu bari nee na maa ngi ci néeg bi di ko dégg nee na keroog laa xam ne nekkate sëñ Maamoor bañu ma ci anam googu la doon dund nga xam ne téere yi njëkk am na ci boo xam ne nee na maanaam mbubb mum soloon ànd ak ki yor téere bi naar bi yor téere bi ñu dem ci benn commerçant boo xam ne taalibe sëñ Maamoor Anta Sali la nee na bi ñu ñëwee waa ji damaa yedd taalibe sëñ Maamoor Anta Sali bi da koy yedd ci kanam naar bi daal di génne yére yu yees jox ko nee na ci kanamam laa soppee yére yooyu bi ma soppee yére yi jël yére yu màggat yi dem ba fa sori ma teg ko fa nee na bi ñu génnee ma wax ak naar bi ne ko ndax téere bi mën nga ma koo jox ci yére yu yees yi te ma jox la te nga jox ma ko ma jëlaat yére yu màggat yi mu nangu ko sëñ bi daal jëlaat yére yooyu sol ko jël yére yu yees yi jox ko naar bi téere ba ca topp da koo leb ci 3 dërëm wala 4 dërëm ngir mën a ngir di wër nag réew mi ngir mën koo fay nee na booba moo borom daaru ak sëñ Masamba Diop Sam ñoo ànd ak naar bi waaye nee na wër nañ réew mépp ba mu daj kenn moo ko fi jox am mbaam te nee na mbaam mi mënta faj soxlaam ndax mbaam mi dafa am sikk dafa am tawat nga xam ne sëñ bi daf koo joxewaat mujj na naar bi di ko léebu naa nga ko yow da ngaa defe ne yaa moom li ci poos nit ñi boo defee ne yaa moom li ci poos nit ñi yaa ngi nax sa bopp waaye sëñ bi nee na ma muñ rek bi mu dellusee ba toog yàlla defal ko tawféexi mu fay bor booba ci gàttal waaye ci mujjug njaareem bis sëñ Masamba Diop Sam doomi sëñ Masamba Diop Sam muy sëñ Modou Masamba Diop Sam ñëw fa daje fa ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Moustapha ñoom ñëpp ñu daje fa sëñ bi génne booli teraanga bu mag jox leen ko ñuy xewlu biñ tàmbalee xewlu sëñ bi génn di leen xool daal ne leen daal di joxañ sëñ Modou Awa Balla daal ne bàyyub kii mas naa ànd ak bàyyub kii ak bàyyub kee ñuy wër réew mi ngir 3 dërëm yi ñu fayee ab bor te mënuñu ko am daal ne leen ana nu mu demee tey ñu ne ko wuute na lool ndax yéemu na booba ñoom seen jëm bopp rek yor nañ barke bu dul jeex loolu genn dund la ci ak ndawam bi mu tàmbalee jëm mag di dugg àdduna dafay fekk sëñ bi dafay fekk loo xam ne mooy système yi xewoon ci réew mi dafay fekk ceddo yi fekk fi doomi soxna yi fekk fi tubaab yi ñetti système yooyu nag ku mës a ñëw faaw nga bokk ci benn ñii dañuy ñëw ànd ak ceddo yi ñii ñëw ànd ak tubaab yi doomi soxna yi ñoom ñoo nekkoon ci digg bi nga xam ne yenn doomi soxna yi moom dañuy ànd ak ceddo yi yenn doomi soxna yi tubaab yi la ñu àndal Sëñ Tuubaa nag ñëw indi système bu bees mooy moom ànd ak ceddo yi liñ nekk gërëmu ko ànd ak doomi soxna yi liñ nekk maanaam gërëmu ko jàpp na ne lii mën naa gën a sell tubaab yi it waxaale wuñ ko moom nga xam ne ñëpp dafa mel ne kenn ku ne dangaa jàpp ne yow sëñ bi sab noonu la loolu gën a xatal ak dundam waaye tubaab yi ci la yàlla jaarale maanaam xeex bu metti bi nga xam ne moom lañ ko doon xeex donte nag mënees naa wax ne ceddo yi ñoo ko sabab ak lenn ci doomi soxna yi ñoo ko jaxase ak tubaab yi ñaawal seen njort ci moom bañ jële ko fi kon di gis nga ne diggante boobu yëpp dund fi dund gu kii ndax ginnaaw sëñ Mamor lu tuuti la ci teg rek loolu daal di am diggante boobu mu nekk ci loxoy tubaab yi dund na fa dund goo xam ne mënee su koo waxtaane lépp mooy li ma wax ne sëñ Tuubaa mooy ki gën a tar ak dund tubaab yi keroog biñ ko fi jëlee ba nim dellusiwaate moom sëñ bi jamono ju ne natt bu gën a metti biñ koy teg lañ koy teg natt bu njëkk mooy gën a ba cay topp moo koy gën a diis te loolu dàqonte wut ak nag nattu yi nga xam ne boroomam moo koy nattul boppam nga xam ne ñaari nattu la sëñ Tuubaa doon dékku ci biiru dundam nattu yu zaahir yi ak nattu yu baatin yi diir bi mu àndeek tubaab yi
li ma naan sëñ bi bu ñuy nettali ay nattoom ak lim daj da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne sëñ Tuubaa moom maanaam rëboo la wala boog du maanaam du kuy yëg loolu du ko yëg nga xam ne dañuy jàpp ne lii yëgu ko. maami sëriñ bi sëñ Habibu nee na mas naa am ko ko laaj sëñ Tuubaa ne ko ndax nattu yi ñu la daan teg yaa ngi koy yëg daan nga ko yëg sëñ bi ne ko bu ma ko doontoon yëg kon ñëpp man ko bu ma ko yëgutoon ñëpp man ko bu doon luñ may teg la te du ma ko yëg kon ñëpp dañ koy man keroog ba mu fi jógee dem ñu jële ko fi ci gàttal rek ñu yóbbu ko ndar ñu bari dañ koy tëb dañuy gën a tudd ndakaaru di wax la fa sëñ Tuubaa daj waaye man jàpp naa ne ndar la sëñ Tuubaa gën a sonn danaa wax li tax it muy tudd ndakaaru waaye jàpp naa ne ndar la gën a sonn ndax keroog bi ñu ko fi jëlee li des ci weeru safar wépp ndar la ko nekk ak weeru gàmm wépp ba mu des ñaari fan yu mujj ya ñaari fan yu mujj yi rek lañ ko génnee diir boobu mu nekk ndar sëñ Tuubaa daana wax ne lu dul génn ruu daj na ko fa waaye daana wax ne it maanaam lam fa daj du ko nettali ndax du ay teggin ci digganteem ak boromam daa jàpp ne tarbiya gu ko suñ borom doon tarbiya la foofu ci ndar fa lañ ko njëkk a booleeg maanaam gaynde googu ñuy wax biñ koy booleeg moom it sëñ bi diggante boobu bu ko daa nettali da daa wax ne tubaab yi bu fekkee mas nañoo am lu leen neex ci man bis boobu lañ ko njëkk a am ndax nee na bi ñëwee ba fi gaynde gi nekk ñu bëgg ko fee dugal sëñ bi nee na damaa gàntal mel ne ku bañ ñoom ñëpp ñu daal di nee na ki leen jiite woon dafa ree ba fëgg lim tiimoon daal ne mësuñoo gis lu mu ragal waaye tey moom gis nañ lu mu ragal ndax nee na booba dañoo defe ne damaa ragal gaynde gi ma jàkkaarloon te fekk nee na booba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ma doon sàkkoo gis daarul xuddoos bi mu nekkee daarul xuddoos te nee na bi ma koy gis am lu dox sama digganteek moom moo ma xamal ne maag yow ñooy ànd dugg foofu te samay teggin mayuma ma di ko jiitu ma taxaw di ko nekk googu nag lañ jàppe ak ragal moo tax ñu bég diggante boobu sëñ bi daal ne bu ngeen gisee gaynde gi nooy rasulullahi la gis moo tax mu nooy ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndar googu bi mu fa jógee ñëw ndakaaru yàgg na fa waaye bi mu fa jógee ba ñëw ndakaaru bis bi mu ñëwee ndakaaru muy ngoonuk àjjuma maanaam guddik àjjuma dafa ànd ak koor waaye neen dama toog ba timis di bëgg a jot may waaj di xaar wàccaayu dog ak julli nee na ñu ñëw wooma as ngóor ñëw wooma nee na bi may woowee sama tur la jaar da koo sàll loolu daal ne ko ñëwal uyu sëñ bi nee na ma jóg topp ci ginnaawam biñ ñëwee mu wan ma néeg boo xam ne kenn du ci dugal koo bëgg ci moom jàmm kenn du ci dugal koo bëgg ci moom ay yiw néeg boo xam ne dañ koo waajal ci lépp luy lore ci luy jame ci sobe ci loo xam ne kenn mënu koo noyyi ci melokaan woo xam ne kenn mënu faa dund itam kenn mënu faa dund sëñ bi nee na bi ma gisee néeg bi damaa tudd yàlla masa ko nett li sëñ am sot ne ko biñ may dugal ci néeg bi bu ngeen gisee maanaam jam-jam ya metti ne ko kaala gi ma yoroon lañ façon a teqale ak man kaala gi ak kaamil bi mu yoroon sëñ bi nee na nag gàntu googu ma ko doon gàntu ak di ko diiroon teg ñoom ci lañ ma bëmaxe moo tax dama caa tàbbee ak doole daane ko moo tax tànk ba ma njëkk a teg ràbb ga daa sar ba ma koy séen daane ko waaye saalituma de ndax tànk ba ca des daa fekk si morom ji néeg boobu bi fi sëñ bi nekkee li muy metti gis nga sëñ Tuubaa maanaam waxtu timis fa la ko fekk li tax sëñ Tuubaa di ko tudd sëñ bi ragalul ay jam-jam ba mu koy metti mu naan iza zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta tarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabaxanil maahi sëñ bi li tax loola nekk ci xelam mel ne mënu cee jóg mooy bis boobu lañ ko njëkk a xañ mu samp ab jëxam ci suuf ngir jaamu boromam mooy sëñ bi julli gu mas a jot rek ab jëxam da koy teg ci suuf maanaam toroxlu ci kanam boromam màggal yàlla jaamu ko bis boobu nag bi julli jotee ab jëxam mënta laal suuf ndax moom foofu mënu fa woon a julli nga xam ne julli junj la doon julli nga xam ne li mu doon julli da ko doon junj waaye mënta sëgg mënta siggi moo tax al jasaa'u min jinsil amal bi yàlla di màndargaal fay gi
gis nga ci Ndakaaru ab jullikaay la ko fa la ko màndargaale. diggante boobu ba mu fa nekkee diir ba mu fa nekk julli googu julli gi ñaari saar yi gën a gudd la tari ni ngeen ko xamee muy suuratu Baqara ak Ali Imran mujj na néeg bi daa neex ci moom ngir jaamu gi mu ciy jaamu boromam. soxna Jaaratullahi nee na feeñu na ko fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa dikkalaat na ko fa waaye nattu yi li muy métti métti yonente bi moom li mu koy xamal mooy luy bëgg a ñëw dinaa la ko wax doo ci faatu itam waaye métti du nag moom da nga ko yëg te yàlla day sapp ab xolam di ko xool. gis nga néeg boobu bi Sëñ Tuubaa génnee dañ cee boole summiloo ko ay dàllam taxawloo ko ci ay xotti biteel nga xam ne mujj na tubaab yi li ñuy bañ sëriñ bi Sëñ Tuubaa di dugg ci biir bato bi mujj na dañ koo yërëm ba dañoo mujj bànd tànk yi ndax deret ju bari juy sotti sëñ bi muy dugg ci biir bato bi tànk yuñ bàndaasa ci duggaale bi mu duggee ci biir bato bi ba ñuy dugal bagage foofu la murit yu bari tàqali ko seen sago ndax booba gaal yëpp lañ dugal ba mu des gaal gi nga xam ne dawul laal suuf keroog sëñ Masamba Faati Buso moo ko yanu gaal googu sëñ bi dawul nangu ñu teg ko ci suuf biñ dugalee gaal yëpp sëñ bi moo génnaatal boppam ba taxaw ci buntu bato bi daal ne ana Masamba Faati Buso ñu xàllal ko mu agsi bi mu ñëwee sëñ bi yëkkati ay loxoom ne ko yan ma gaal gi daal di yanul boppam gaal gi ñu xam ne tumuranke tàmbali na moo ko yanul boppam dugal ko ci biir gaal googu daj na fa lu nekk loolu ñuy wax nag woowu ñu ko boole loon am na ñu wax ne nag wi dafa rëcc ci biir gaal gi rek waaye teewul ñu jublu koo booleeg sëriñ bi sëñ bi nee na bi ñu koy booleeg moom fekk na li ko jiitu dañ koo bàyyi woon foo xam ne dafa neex a binde neex a jaamoo yàlla mu nekk fa nee na di tudd yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suuti kilifa gi jot bataaxal bu koy wax ne ko nañ ko génne foofu sëñ bi nee na ñu génn ma foofu yóbbu ma ci beneen bërëb boo xam ne dama faa wéet tumuranke fa ba mel ne ab néew nga xam ne nee na ku ñëw danga may xool xas ma nee na am na ñoo xam bu ñëwee lu leen neex lañ may wax xas ma wax yu ñaaw daal di dem nee na biñ may booleeg nag wi nag dañ maa woo ne ma génnal xasida yi moo tax lu foor la sëñ bi nee na mi ngi yore ci benn loxoom alxuraan ji ak kurus gi bi ci des mbind yi mu doon bind xalima gi nga xam da koo ŋànk ci gémmiñam génne waale ko waaye du ko teg ci suuf nee na bi ma génnee rek yëgul woon loolu waaye daay jékki-jékki rek nee na nag wi riir jëm ci sama kaw nee na bi mu riiree jëm ci sama kaw ma tudd yàlla nee na bi ma tuddee yàlla dama siggi séen ko muy naaw mu jëm kaw mas nañ ko koo laaj bi mu nekkee njaareem ne ko ana nag woowu fu mujj sëñ bi ne leen ba fii may waxee yow nag woowu mi ngi naaw jëm kaw àggagul fa mu jëm lu dul dañoo àgg yowmal xiyaamatil akbar am na naar bu bokk ci alawi yoone yi bu ko mas a laaj ne ko ndax nag wi bi muy riir jëm si ci sew ci mbetteel ndax yëg nga dara ci tiitaange sëñ bi ne ko maay jaamu yàlla boo xam ne lu rot ci samam xel lu dul yàlla ma al ko gis nga loolu ni mu kiimaanee nga xam ne nattu yi teewul yàllaa ngi sapp ab xolam sëñ bi nee na bu ma yëgee lu dul yàlla rek yàlla alag ma nga xam ne loolu ci natti zahir yi la noonu la ko toppee ba fu mu dem rek natt yi day gën a metti ci gàttal ba bi mu demee ci géej gi danaa nettali dara loo xam sëñ Maxtaar Sylla bëkk nekk mi nekkoon ak sëñ Cheikh Fattako mi moo ko nettali sëñ Maxtaar Sylla nee na dafa am bis boo xam ne nee na sëñ bi day tàngal café sëñ bi néew na mu daan tàngal lu café ak ataaya nee na bi mu koy tàngal ba muy bax sëñ bi teggiwu ko sëñ Maxtaar Sylla nee na ma jàpp ne da koo faay nee na ma di ko teggil nee na bi ma jàppee rek mu lakk ma nee na ma bàyyi daal di wiccax sëñ bi ne ma digale ko loolu sëñ Habib boo ko nett li sëñ Maxtaar Sylla ko nett sëñ bi ne ko digale ko mooy jàppe ko dara sëñ Maxtaar Sylla nee na ma wut ab jàppukaay maanaam ab morsa jàppe ko daal di koy teggi sëñ bi ne ma Maxtaar Sylla ma ne ko Mbàkke mu ne ma sawara woom ku dul seen waa ji ñemewu ko daane ko bi ma nekkee ci tukku géej gi tubaab bi dafa am jamono yoo xam ne ñiñ jàpp dañ leen di lakk maanaam prisonniers yi dañ leen di lakk ne ko ku ci aaye dañ lay lakk ba nga ñor ñu sànni ji ko daane ko diw sàngam keroog ba mu aayee fa la ma fekk waaye bi mu ñëwee dane ma dama bëgg nga dox sama digganteeg sawaraw àllaaxira ma ne ko dox naa sa digganteeg sawaraw àllaaxira doo ci lakk sëñ bi daal di wax sëñ Maxtaar Sylla ne ko moom de dafa wóoluwul waaye su ne ma woon sawara woowa sax du ca lakk
daane ko moo tax dañ koo lakk ba mu ñor ñu sànni ji ko daane ko Maxtaar Sylla mu ne ko Mbàkke mu ne ko cëy seen waa ji moom ba mu aayee ne ko keroog ba ma aayee sawara buñ ko daa lakk benn yoon keroog dañ koo lakk fukki yoon ngir ne man lii faagaagal nit ñi duma faagaagal daal ne keroog dañ koo tàngal ba mel ne ak soy ñu ne ko ubbét ni ma ca yulub bàyyi ma ca ba defee ne bu doon luy ñor war na maa sooy ñu ne ubbét fekk ma may julli ne ko keroog ba ma ne faa tegg sama tànk ab sedd toppe na ma fa boo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow sedd booba maa ngi koy yëg daane ko sawara moom ku du seen waa ji ñi nga xam ne kon bokk na ci li ñu ko doon def mooy lakk ko ci ay fuur yooyu yëpp ay nattu la yoo xam ne sëriñ bi daf koo daj natt yooyu mooy zahir si waaye bokk tey yu baatin yi nga xam ne ci boroomam lay jógee ñëw ci moom direct loolu danaa tudd ñaar ba ñett fi ne sëñ bi amoon na tawat yoo xam da koo dëkkaale woon lu mel ne bopp buy metti sëñ Habibu am na kum daa tudd koo xam damay bañ a tudd turam koo xam ne tawati bopp buy metti la ñëwoon di ko wax sëñ bi ne ko damaa bëgg ma fàggul la ko maanaam ma féete la ci daal nga jox ma natt boobu ma féete la ci maanaam xam naa tur wa sëñ bi ne ko ndax di nga ko àttan mu ne ko bàyyi rek ñu jéem ci sëñ bi yabal ko mu dellu kàbbu sax waaw mu dellu ba mu delloo fajar gu njëkk ga ko bopp bi metti bi njëkk dikkal fu waay toll di dégg baatam muy mënatu koo muñ nga xam daa mujj di jooy ba fu waay toll di dégg baatam ñu yenn waat ko indi ci sëñ bi daal di koy ñaanal mu dal daal di wax mag ñi ne leen mbaa kenn ci yéen du ko ci reetaan daal ne moom de lu toll ne fépp sarra laa ko ci teg fu waay toll di dégg baatam te lim ci àttan kenn ci yéen àttanu ko ci te loolu sëñ bi dafa dëkkaale woon ak moom bokk na ci natt yooyu mooy ay ndegment yu ko suñ borom daan booleel ñuy jëm ci kawam di ko màtt te sëñ bi du ko sañ a faxas moo tax loolu lu doy waar la am na ci boo xam ne maam Cheikh Anta moo ko fekk bi muy doog a dem nee na bi ma séenee sëñ bi mu gisee sëñ bi maanaam sëñ bi coono yi dafa feeñoon ci moom ñu bari dañuy jàpp ne rek daw ko yëg maam Cheikh Anta nee na bi mu ñëwee bi mu gisee sëñ bi maanaam moom yaramam dafa tàmbalee daw ndax sëñ bi karaw gi dafa sëq bay laal mbagg yi weyi gudd ba kiimaan la nee na bi ñu àndee maag moom ba fi sëñ bi nekk diggante su tuuti moo fa nekk fu sëñ bi mën a wéeru di bind nee na ma ne ko ndax am naa sañ-sañu wàññi la karaw gi mu ne ma waaw nee na ma wàññi karaw gépp ma ne ko am naa sañ-sañu leewi weyi nee na sëñ bi tàllal ma baaraam yi nee na waxut sax waaye damaa tàllal baaraam yi rek nee na ma dagg wey yëpp nee na sëñ bi ne ma boole lépp booy dem nga yóbbaale ko ndax fii bëgguma sama dara des fi nee na bi mu noppee ma yaatal foofa julli jot nee na sëñ bi tàmbali maa jiite waaye maam Cheikh da daa wax ne julli googu sëñ Tuubaa moo xam fi mujj waaye man xaw ma fa mujj ndax nee na dañoo tàmbalee julli am loo xam ne ëpp na janax te àggul ci kaña ñëw ne saraax ci biir mbubbum sëñ bi nee na di yëngu ba yàgg mu génn taq deret mu wóor ma ne ci jëmm ji la nekkoon te sëñ bi rafut nga xam ne yooyu yu ko boromam daan booleel la gis nga yooyu noonu ba sëñ bi bi mu ñëwee njaareem nga xam ne ñibbisi na jóge ci géej gi ba demaat fi gànnaar am fa ñeenti at yu tegal tuuti jóge gànnaar ñëwaat Ceyeen am fa juróomi at ba ñëwaat njaareem mag ñi ngi wéyoon di dindi godd yi loolu ñu daan bàyyi ci jëmm ji nga xam ne dem nañ ba ñëw na ba njaareem te loolu seetagul ci yaram wi nga xam ne loolu lu diis la noonu la doon dundee mësta noppalu te loolu lépp teewul boromam di sapp xolam muy jox yàlla àqam nga xam ne dëkkaaleeg boromam ci xolam di jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àqam li ko war di ko liggéeyal di jëflanteeg mbindeef yi di yittewoo seeni mbir ak seeni xaajo di ko faj te du yàq dara ci digganteem ak boromam te ni muy jëflanteeg nit ñi noonu lay jëflanteeg junne yi noonu lay jëflanteeg malaayika yi noonu lay jëflanteeg waa barzaq monsieur si du gis ku lu mel noonu daje ci moom moo tax buñ ko toppoon dana gudd waaye noonu la nekkee ba tubaab yooyu suñ borom may ko ndam ci seen kaw ndam li mooy la taxoon muy woote ñu jëlee ko fi bi mu delsee loola da koy yokk waaye wàññiwu ko sëñ Habibu daana wax ne sëñ Tuubaa daana wax ne
ñaar buñ xas-xasloo ànd ne nañ dem fële xeex ñu dem ca xur wa def fa ab diir ba yàgg ñu dellusiwaat ka doon def di def lam doon def te ka doon tere tut ku ne xam ne am na lu xew loolu Sëñ Habibu moo ko daan nettali nee na noonu la nekke woon maanaam tubaab bi sëñ bi dellusee dañoo daal di ñàkk ñoom xam ne ñàkk nañ moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne fana uhum amma qaribin sa yura insa aman kullan abidi sa yara tubaab yi moom balaa yàgg ngeen gis leen ñu jeex tàkk ci réew mi moo tax jóge tubaab yi ci réew mi loolu ci sababu xeexu Sëriñ Tuubaa la amee ci sabab boobu la amee moo tax ñetti kuréel yooyu moom la sëñ Bay Jaxate di wax naan ma jóg gàddu man baj géwal sama ndënd nii te kañ ak Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan bi fóoree ki kaang ak ñëpp ne jàng fi jariñ mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan bi ñooñ yàlla yi ne nun bunti yàlla yi ñoo ko yor mu jóg dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan bi buuri wolof ne lii nu yor ku ci bañ du wéy mu jóg teggi leen ak seeni yëf ñu ne moo fi daan bi buuru tubaab it ne ñu mos waa ji ñoo ci des mu yëm mu ne gar fit yépp dem ñu ne moo fi daan mu xëy déggul fenn kuy bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daan nga xam ne ñetti kuréel yooyu yëpp wala ñeenti kuréel yooyu yëpp noonu la Sëñ Tuubaa doxee seen biir dund goo xam ne xustu xayaatan laa turaa li xayri muhjisatan baana li udnil xayri moom loolu wax ne dund naa dund goo xam ne kenn dootul gis dund gu ni mel njaareem googu mu nekkoon nag doon fa dund ba dogal bi fekk ko fa xam ne Sëñ Tuubaa bi muy jógee ci géej gi dangay gis muy wax ne ijaal wujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana ñibbi si géej gi na doon texeeg maanaam nitam ñi maanaam peuple bi ñibbi see Sëñ Tuubaa mooy seenu texe loolu la ñaan boromam waaye amaat na beneen ñaan bu mu ñaanaat ci biir xasida gi muy yassiru jooxi li Tuubaa gis nga ñaar yooyu bokkuñu yassiru jooxi li Tuubaa mooy dëppoo xew-xew bii mooy jóge njaareem del si Tuubaa ndax xam nga ne jóge na ci géej gi bi muy fi jaaraatee sax war a jaar Tuubaa suñ borom dana ko bu sa bët tegee ci sa dëkk bii di Tuubaa sa liggéey bi yàqu nga xam ne natt yi kon diis na tegaatu ci bëtam njaareem googu fa la ko rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dikkale loolu ma ci nett li sëñ Habibu it moo ko nettali sëñ Habibu nee na bari na ñuy wax fukki fan ak juróom waaye fukki fan ak juróom yi mënee suta wax ne Sëñ Tuubaa moo ko wax kenn waaye dañ koo natt ci diiru li fi yonente bi sallallaahu alayhi wa sallam nekk muy fukki fan ak juróom yooyu njàngum xasida mi daa tépparle woon maanaam mësuñoo bàyyi mësuñoo toog mësuñoo toog benn yoon te jànguñu xasida nga xam ne nee na kuréel buy bàyyi dana fekk beneen kuréel wër ko sëñ bi nee na noonu lañ ko daan defe nga xam ne nee na léeg-léeg sëñ bi day nekk ci biir ba yàgg mu génn daal ne nee na ngeen jàng xasida sàngam nee na bokk na ci xasida yi ëpp loolu lu sëñ bi doon tudd mooy xasida ak jës bu ak mawaahibu ak muqaddimaat ak midaad yi nga xam ne am na ay yoon yoo xam ne sëñ bi day génne ne rasulullahi nee na ngeen génn jës bu ngeen jàng jës bu wala ngeen jàng midaad yi wala ngeen jàng muqaddimaatul amdah noonu la fa nekke woon muy nekkin woo xam ne mbooleem ku am ab cër ci yàlla fekk na fa sëriñ bi waaye njaareem it taxul sëñ bi noppalu ndax sëñ bi ci liggéeyal boromam la nekkoon booba ci jàng ak ci bind ak ci defar gaañ yi ba ci muharram gii muy weer wi ñu nekk laataa ñuy dugg muharram mag ñi bari na ñu xamoon ne sëñ Tuubaa wam sasin la fiy jóge moom ndax sëñ bi daana leen ko junju daana wax yu bari am ak mbind yu bari sax yoo xam ne xëy na am na yoo xam ne du waxi mbooloo waaye luy tegtale ne lam fi waroon a am ëppoon na loolu waaye am na sabab yu waral mu daal di laxas bi ñuy jub muharram gi la defarlu ak gaal moom Sëñ Tuubaa daal di ne li fi des ci wërsëgu ñeneen la waaye man sañatuma koo jariñoo ci jamono yooyu am na koo xam ne sëñ bi woo na ko xam nga julli ki xiit googu ci sasoon sëñ bi julli si wut am na ñu wax ne daa ñëw rek waaye julli wut daa toog rek am ñu wax ne sax farul génn ok jërëjëf waaye ginnaaw bi julli gi jàllee am na ku sëñ bi woo ne ko li tax julli siw ma
fere yi dama leen a gaaral am soj waaye laneen la daane ko sama borom damaa xamal ne sa àndaari sunna fees na kenn mës a gisat loolu ku jaamu boromam roy sunna ba mu fees loolu li koy tegtale mooy ci mujj gi sëñ bi wutlu na gëléem goo xam ne da koo defar lu teg ci ak teg yéeg ci dox lu sori ba gëléem gi dox lu sori mu ñëw yësalaat ko daal di wàcc keroog bi mu wàccee dane lii mooy li des ci li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam defoon te defuma ko mooy nga xam ne benn sunna boobu moo desoon te def naa ko mujj gi suñ borom wàcce ko kooka bañ demee ab diir sëriñ bi nee na ko waat sama borom ni ma wàccee sunna wàccee na ma ko farata ndax nee na ma sa dara xajatul ci àdduna daal ne waaye samay cër ñoo ko miin ba buñ noddee du ma ko mën a bañ a def moo tax noonu la ko kii bi nga xamee ne nag weer wi dugg na ci la sëñ bi tàmbali wàccaay yi la ca jiitu mooy defarluwaat doom yi kër gi caabi yi ci kër gi yëpp sëñ bi da koy soppiwaat defarluwaat ko ñu néew la mayoon sañ-sañu ñu mën a agsi ci moom ku mel ne sëñ Cheikh Fatakou Diop sëñ Makhtar Silla ñooñu la mayoon ak sëñ Mad Lamine Diop Dagana ak ñu néew la mayoon ñu mën a agsi ci moom ñooñu la mayoon ñu mën a agsi ci moom mu defar lu it ab bunt boo xam ne sëñ Cheikh Fatakou Diop la ko wax ne ko wax ko sëñ Abdoulahi Xaar ñu yattal ma fii ab bunt booba Cheikh Ibra Fall la ci jublu waaye booba Cheikh Ibra Fall wax nañ ne mën a xaalam ci sëriñ bi su ko jegee lu mat 20 mètre dootul dégg li sëñ bi wax moo tax mujj na Cheikh maanaam sëñ boobu Cheikh Abdoulahi Xaar moo fay nekk lu ñuy wax Cheikh Ibra Fall moom lañ koy wax bi ñëwee ba ci weeru muharram bi ci bisub gaaw ni ko sëñ Mad Lamine Diop Dagana nettalee ci xutbatu wam sasin nee na bisub gaaw fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram ginnaaw buñ jullee tàkkusaan ci la sëriñ bu mag bi dajale lu fere yépp bañ daje nee na biñ dajee sëriñ bi daal di wax ne tey la ñaata fan ci weer wi ñu ne ko tey la fukki fan ak juróom benn mu ne kon nag dama bëgg ngeen dal te dalal njaboot yi te wàññaniku wëreelu bi ak génn bi bañ àgg ca gàmmu ga wala ba keroog weeru gàmm wi di jeex bi mu waxee loolu daan ne maa ngi leen di dénk yéen nit ñi na ngeen jaamu seen borom moom mi nga xam ne da leen a bind boyal leen ngir ngeen jaamu ko tënku leen ci ak weddi ba mënu leen koo jaamu tënku leen it ci ay bàkkaar ba mënu leen a sellal jaamu gi yéen yàlla da leen a tinki boyal leen ngir ngeen jaamu ko kon na ngeen ko jaamu sant yéefar yi yàlla da leen a tënk ci weddi moo tax mënuñoo gëm yàlla ba di ko jaamu naafiq yi yàlla da leen a tënk ci ay moy yàlla ba seenu jaamu yàlla sellut ñun jullit ñi nag du ci suñ kàttan lañ amee kàttanu mën a jaamu yàlla waaye yàlla moo ñu tinki bañ man koo jaamu sëñ bi ne kon na ngeen koy jaamu sant daal cay teg ne maa ngi leen dénk na ngeen farlu bu baax ci saraxe ak ñaan ak julli juróom na ngeen farlu bu baax ci saraxe ak ñaan ak julli juróom bi sëriñ bi waxee loolu dafa daldi jóg daal ne ñi ko fekke nañ ko jottali ñi ko fekkewul daldi fatu bi mu fatoo ba julli timis jot mu dellusiwaat mottali dénkaan ba daldi koy mottali wax sëñ Mad Lamine Diop Dagana bi ñu jullee timis ba noppi sëñ mi ne ko jàngal ma njëlbéenu suuratu Baqara mu jàng ko ba àggal sëñ mi ne ko melow jullit ñaa ngi noonu dañoo mel ne ndab lu ñuy ubbi nangu na def te lépp loo ci def dana ko ñoŋal daan ko wéyal mu jàngaat aay bi ci topp sëriñ mi ne ko taxawal mu taxaw sëriñ mi ne ko melow yéefar yaa ngi noonu ay yej lañ yecc mooy ndab lañ yoo xam ne ubbeesu ko maanaam nanguwul def ndax loo ci sotti day jaar ci kaw wàcc dara du tàbbi ci biir ne ko wéyal mu wéy bi mu àggal sëñ bi ne ko melow naafiq yaa ngi noonu ay ndab lañ yoo xam ne dañoo ubbi kaw gi ubbi suuf gi
nangu na def waaye loo ci def du ko ñoŋal ndax day jaaraat ci suuf wàcc. jullit ñi seeni xol day taataan leeru yàlla bu ci duggee wàcc ci seeni cër ñu koy jaamu. yéefar yi nag seeni xol ak seeni bët ak seeni nopp lépp yàlla daf koo kaske waa rek yàlla du ci tàbbi. bu dee naafeq yi nag mën naa dugg waaye bu duggee it day jaar ci nopp bi génnaat ci bii. sëñ bi daal di ca teg na leen maa ngi leen digal na ngeen farlu bu baax ci sàmmonteeg àq yàlla ci ay ndigalam te mooy di ko jëfe ak sàmmonteeg àq yàlla ci ay tereem te mooy di ko bàyyi. te ngeen def seen yitte jépp ci xam lu li leen war mooy li leen yàlla digal ngeen xam lu ko ak xam lu lim leen tere te di ko bàyyi. daal ne ñaar yooyu ku mas a jiitu ci la jiitoo ku mas a gën ci la gëne muy ñu njëkk ña muy ñu mujj ñi mooy xam-xamu ñu njëkk ña mooy xam-xamu ñu mujj ñi. daal ne maa ngi leen di wattandikuloo it parparloo na ngeen mel ne saxaaba ya ñoom niñ gëme woon li yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran noonu lañ gëmee téere ya yàlla wàcce ci yeneen yonente yi. bu leen mel ne yahud yi ak nasaraan yi waxaalatil yahudu laysatil nasaara ala shay'in waxaalatil nasaara laysatil yahudu ala shay'in kenn ku ne sa morom nekkul ci dara yéen bu leen mel noonu. bu leen nekk ci li ngeen nekk jàpp ne ña ca des nekkuñ ci dara ni ngeen jàpp li ngeen nekk te jàpp ne ña ca desit ña ngi ca dara. dénkaan boobu la Sëñ Tuubaa mujj dénkaane daal di fatu ba mu fatoo delsi waatut ba gee ba ca suba ga ca fajar jullik fajar googu Sëñ Tuubaa jiite ci la mujj jiite julli daal di fatuwaat dellu. ba mu delloo ca biir bokk na ci ñi ko gisaat sëñ Cheikh Fatta ko Jóob mii yaakaar naa ko ñu wax mët jang la sëñ bi yónni ne ko wool ma Cheikh Fatta ko ndax sëñ bi waajaloon na ko ci lu bari. sëñ Cheikh Fatta ko nee na bi may ñëw àndaale naa ab pot boo xam ne soxna Awa Saar laa bëgg sëñ bi ñaanal ko ci. nee na bi ma ñëwee ci néeg bi néegum ñaari bunt la bunt bu génne ci soowu ak bu génne ci gànnaar maa ngi fekk sëñ bi mu toog ci suufu lal boo xam ne sëñ Cheikh Fatta ko defaroon. lal bi it fulkul masoon moo nekk ci kaw sëñ bi mi ngi gën a jege ci bopp lal bi. nee na bi ma ñëwee mu ne ma Cheikh Fatta ko ma ne ko Mbàkke mu ne ma waxal xaafiyatu bu julli jotatee nay jiite mbooloo mi ba gàmmu ga. nee na ma ne ko soxna Awa Saar daa mel ne yaram wi daa xaw a libbét ma bëgg nga ñaanal ko fii waaye nee na sëñ bi waxaatul daa ñaan rek tefli ci. nee na ma ñëw jox ko mu daal di fatu kenn gisaatu ko. bañ xëy ba ci guddi googu sëñ Cheikh Fatta ko nee na mujj naa jël ak basang ñëw ba ci bunt biñ ko mujj gis teg ko ci ngir bëgg bu yëngoo ma mën a jóg waaye nee na yënguwaatul. wax na it jamono yooyu sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ne ko saa bu nodd jotatee na nga nodd boo noddee ba noppi na nga liqaam waaye mujj na sëñ Mad Lamin bu noddee liqaam it du dégg dara. bañ xëy suba ci altine ji sëñ Cheikh Fatta ko nee na ci altine ji biñ xëyee ci suba gi sëñ Ibnu Amar jóge ca daara ja ñëw di root si bi mu rootee ba dellu bi muy delsiwaat fekk na ay tànkam sëñ bi génne ci keesu soowu gi jëm ci keesu penku gi mooy gi ñuy wax ko sëñ Basiiru gi jaar ci tànki sëñ Ibnu Amar yi sëñ Ibnu Amar ñëw wan ko mu gis ko waaye nes tuuti mu daal di taw ab taw mu muuraat tànk yooya ba kenn gisatu ko sëñ bi foofee mu dugg muy néeg bi nga xam ne ci la wàcce ab liggéey. ba sëñ Modou Moustapha ñëwee ci talaata ji ci gàttal ndax wàccaay woowu lu yéeme la sëñ bi am na ci biir bis boobu ci soxna yi koo xam ne sëñ bi am na lu mu ko wan ci jëmmam maanaam tàngoor wu dikkaloon sëñ bi ne ko xoolal mu xool mu mel ne ab fourne nee na lañ fa teg sëñ bi ne ko xam nga lu ko waral mu ne ko déedéet mu ne ko dañ fiy bëgg a jógee lu fi mës a jóg loolu ak sëñ wax keroog dañ fiy bëgg a jógee lu fi mës a jóg bis boobu jàngaloo na waa barsàq yi moom sëñ bi jigéeni barsàq yi sëñ bi bis boobu jàngaloo na leen ba mu duggee foofa ci altine ji ci yoor-yooru altine bi sëñ bi julli na yoor-yoor bi mu jullee yoor-yoor ba noppi nag lay xew ca la xew sëñ Cheikh Fatta ko nee na bi sëñ Modou Moustapha ñëwee dafa dal ci këru boppam nga moom sëñ Modou Moustapha mi ngi ñëw ci diggante tisbaar ak takkusaan ba mu fa dalee sëñ Maxtaar Sylla
dem na ci moom ne ko sëñ bi de mat naa seet ndax dégguñu ab yëngoom ñaari fan yii. sëñ Mat Lamin Jóob Dagana it ñëw wax ko ko bi mu ko waxee sëñ Modou Moustapha daa wéyal ak laamisoom bañ julli timis ba noppi. bañ jullee timis la doog a jóge këram ànd ak sëñ Cheikh Khary Diang ak sëñ Abdoulaye Diop Léona ak sëñ Makhtar Silla ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moomu ak moom muy juróom. biñ ñëwee it fekk na boobu bunt yëpp tëjlu na ko ba mu des buntu sëñ Cheikh Fattako bi ci la sëñ Modou Moustapha ñëwee sëñ Cheikh Fattako ne ko fu ngeen mujjee dégg sëñ bi fi ngeen ko mujjee gisee mu ànd ak moom ba ci bunt bi ne ko fii de la duggoon. nee na boobu àkk nañ bunt bi nar koo dajj fekk sëñ bi daf koo laf waaye taw bi mu tawoon moo tax mu sekki ci ba kaadar bi jekk ci bunt bi maanaam ba kaadar bi mel ne lu forcé wu ci bunt bi waaye bi ñu xëccee rek dafa daal di ubbeeku. nee na bi ñu ubbee bi ñu duggee sëñ bi daa toogee nee moom sëñ Modou Moustapha mook sëñ Abdoulaye Diop Léona ak sëñ Cheikh Khary Diang mu woo sëñ Makhtar Sylla ak sëñ Mat Lamin ne leen dem leen seet ko ndax ñoom ñaar sëñ bi da leen a mayoon loolu fu mu nekk ñu fekk ko fa. sëñ Makhtar Sylla yor lampe phatophore bi sëñ Mat Lamin ànd ak moom ñuy xool sëñ Makhtar Sylla moo njëkk a séen bi ñu duggee ci néeg bi naka ñu laal bunt bi tànki sëñ bi dafa jege bunt bi tànk yi maanaam bunt bi tànki sëñ bi moo ko des. sëñ Makhtar Sylla bi mu séenee rek dafa daal di bàyyi moom mel ne kooku kii wàcc lampe bi sëñ Mat Lamin gis ko daal di ñëw gis ko ba xam ne am na lu xew mu ñëw ne sëñ Modou Moustapha mat naa seet. sëñ Modou Moustapha daal di ñëw foofu am na yu bari bari yu fa xew yoo xam ne neexut a wax. sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee ba yëg ne mbir mi xew na foofa moom yëg na dara moom itam foofu yëg na dara ndax loolu neexut a dékku sëñ baara bi mu koy ni mu ci nett li mu ci bind ne na sëñ bi fi mu tëdd ci basangu romb jaan la goo xam ne dañ cee teg ak si jaada ak lu mel ne ñaari ngegenaay yu ko séq yoo xam ne ay téere la def ci diggante boobu la sëñ Tuubaa tëdd ay tànkam gën a jege bunt bi ay tànkam gën a jege bunt bi sëñ Modou Moustapha ñëwee ba gis ko ba yooye xew ba mu seetee ba xam ne yéeg na dëkkaaleeg boromam dafa tudd yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wax nañ ne foofa bàkk na fi sëñ bi daal ne aka mën a muñ aka dis gor aka dib jullit daal di génn woolu sëñ Basiiru sëñ Cheikh Khary Diang sëñ Cheikh Fattako bi mu koy nettali dane nañ ma wool Basiiru da koo sàllawloo sëñ Cheikh Khary Diang dem wooyu ko nijaay sëñ Basiiru la ba mu demee fekk na fa Abdourahman at-Tandaqiyu waaye da ko faa bàyyi dafa rocc sëñ Basiiru rek bi mu ñëwee sëñ Modou Moustapha wax ko xew-xew bi sëñ Basiiru sëñ Makhtar Sylla la àndal di seet sëñ bi sëñ Makhtar Sylla nee na keroog damaa xëm ndax fi sëñ Basiiru àgg sëñ bi kenn mës ko faa ñemee àgg nee na bi sëñ Basiiru ñëwee dafa ñëw ci wetu ndeyjoor gi mel ne kuy déggul dara mu ñëw ci wetu càmmoñ gi mel ne kuy déggul dara nee na diggante boobu sëñ Basiiru daal di fóon jëw sëñ bi mel na kuy barkeelu ci moom nee na bi mu jëmee ci fóon jëw sëñ bi nag man damaa xëm ndax nee na sëñ bi kenn mës koo ñemee àgg foofu nee na bi ñu noppee nag lañ doog génn ñu woowi sëñ Balla Coro ak mag ñooña sëñ Makhtar sëñ Cheikh Fattako def ci ak mat maanaam amul dëgër gu wér daal di wax mbooloo mépp ne leen sëñ bi nee na ngeen dem ca buntu paati Amar ba ñépp daal di fay wëri dem fa bi moo woowi woon sëñ Balla Coro mu ànd ak commandant bi ñëw biñ ñëwee sëñ Modou Moustapha wax ko li xew wax commandant bi li xew ne ko wax ko ne daal sëñ bi yéeg na dëkkaaleeg boroomam te dañoo bëgg mu dem Touba ndax sëñ Modou Moustapha sëñ beeg ko waxoon ne ko Modou Moustapha bu bis baa Touba la waxoon na ko it borom Daaru ne ko bu bis baa Touba la te gis nga sëñ bi mu leen di wax loolu boobu ca Touba ji njëkk ja la boobu sëñ baa ngi Touba boobu demagul sax ci géej gi boobu la ñu ko waxoon bi mu jógee ci géej gi la wax sëñ Modou Moustapha ne ko bu bis baa
bu ngeen fexee ba ma dem Touba lu ngeen bëggati loolaa leen di fekk si su ngeen fexee ba déw ma Touba nag dana mel ni mosuma leen a demal fenn bi sëñ Modou Moustapha waxee tubaab bi waxee góor-góor ba fa nekkoon mu xamal ko ne ko dana mën a nekk ndax gisuñu fi génn yëngu-yëngu fekk na it sëñ Modou Moustapha jox leen xaalis bu bari ngir nu dem ngir ñu dénk leen ko waaye ñoom rawale xaalis ba doy na leen mbir ci diggante boobu danaa fi nettali dara am na ñoo xam ne dañ ciy kii lool ñii dañ naan sëñ tubaab bi tiim na ko gis na ko ñàkk gee gis moom loolu waxi ay nangam la ñii naan gis ko sëñ Maxtaar Sylla nee na ki ñëwoon di ko xool moom lañ ko booleel ne ko ànd leen dugg ci biir li may wax sëñ Maxtaar Sylla nettali na ko ñu bari ne leen ànd leen dugg ci biir nee na sëñ Modou Moustapha ak sëñ Bassirou ñoo ko booleeg moom nee na bi mu ñëwee ñu ànd maag moom ñuy dugg nee na bi ñu agsee ci kees gi sëñ bi nekk nee na damaa geestu bi ma agsee ci néeg bi damaa geestu naan ko agsil bi may geestoo gis naa ko muy jógaat nee na xaw ma nag lu ko daaneel waaye gis naa ko daal mu mel ne dafa fakkastalu daanu bay jógaat nee na ma ne ko agsil mu ne ma baax na nga xam ne nee na mujjul agsi sëñ Maxtaar Sylla bu ko masaan nettal danaa wax ne bi ma génnee sëñ Bassirou ak sëñ Modou Moustapha buñ ko xamul ci baatin xamuñu ko ci saahir ndax waxuma leen ko néew ma leen gis ko loolu la ci am bi loolu lépp amee nag ci lañ daal di tàmbalee waajal sëñ bi biñ koy waajal ci lañ jëli oto sëñ Balla Coro oto boobu it du oto bu kenn mës a dugg fi mu ne sëñ bi da ko waajal ndax ci jamono yooyu sëñ bi daa wax sëñ Balla Coro ne ko maanaam daa am bagage yu ma bëgg a yóbbulu Touba te bëgg waruwaayu ko man sëñ Balla dem indi ab oto sëñ bi ñëw xool ko ne ko bii da ciy tuuti ci lañ wutiwaat dalaay boobu daal di koy biñ ko indee ba sëñ bi gis ko ne ko bii dana baax sëñ Balla ba mu demee da koo denc kenn dugg ci sëfoor ba ko daa dawal jamono bis boobu dafa fekk moom mu génn nekku fa ku ñuy wax duut siise keroog moom lañ jox oto bi moo ko indi bi ci bunt boobu sëñ bi yettuloo woon Cheikh Ibra Fall fa lañ taxawal oto bi sëfoor bi it moom xamul li xew dañu ko ay bagage la yu ñuy yóbbulu yu sëñ bi yóbbulu Touba sëñ Cheikh Fatta ko wax ñëpp ñu dem waaye biñ defaree biñ nekkee ci wàccaay wi ndax sëñ Bassirou bi mu ñëwee daa wax ne nañ woowee Abdourahmane Tan ndax yu ndax bokk na ci ñi sëñ Touba waxoon ne nañ ko waajal bi mu ñëwee nag sëñ Modou Moussa jox leen digal gis nga sëñ bi néeg bi mu wàccee liggéey bi mu wujjee boromam ci néeg boobu lañ ko waajale maanaam sëñ bi génnatuñ ko foofu di wut dara maanaam léppam sutural la biñ ñëwee ci biir néeg bi fekk nañ fa ndox ay njaq yu def ndox fekk nañ fa setala fekk nañ fa maanaam càngaay li maanaam liñ koy waajale lépp fekk nañ ko fa ci biir néeg bi nga xam ne génn ñu di wutaat dara biñ koy waajal Abdourahmane Tan Daxiyu ak sëñ Mad Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Khary Dieng ñoo ko doon waajal Abdourahmane Tan Daxiyu moo ko doon waajal sëñ Mad Lamine Diop Dagana moo ko doon jàppale sëñ Cheikh Khary Dieng moo yoroon setale gi di leen defal ndox sëñ Mad Lamine bi mu koy nettal dane biñ koy waajal ñu fekk ko muy ku set ku laab ñu dolli ko ak set biñ ko waajalee ba noppi nee na ñu jël ab morsa teg ko ci jëmm ji ba ndox mi yépp set ñu doog koo sàng ci juróomi càngaay yoo xam ne mbubb la ak kaala ak la muy àndal daldi koy nag muur ci ñaari ci ay muuraay doog a jël gëtt ak cuuraay def ci doog a jël càngaay lu mag li teg ci daldi ñëw ne sëñ Modou Moustapha noppi nañ biñ ñëwee boo ko sëñ Modou Moustapha daal di joxe ndigalul ñu génne ko biñ koy génnee sëñ Modou Moustapha moo jàpp ak sëñ Bassirou ak Abdourahmane Tan Daxiyu ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Cheikh Fatta ko Diop ak sëñ Saïd Mbacke ak sëñ Balla Coro ñoom ñëpp dañoo jàppoo ñu teg ko ci lal bi ci oto bi biñ koy teg ci oto bi dañoo jiital ay basang lañ teg yu bari ak ay mbàjj doog cee teg jëmm ji doog a jël ngegenaay teg ci jëlaat yeneen mbàjj tegaat ci ak sum bi ci biir biñ ko defee sëñ Cheikh Fatta ko moom bokkoon na ci ni ñaroon a ñëw
waaye nee na bi mu duggee ci oto bi sëñ Basiiroo ko wax ne ko yow mënoo dem ndax lijjanti bi des ci kër gi te lu ci bari nekkoon ci loxoom. nee na ci la wàcce waat sëñ Mourou Moussa yebal sëñ Basiiru sëñ Mad Lamine Diop Dagana Abdourahmane Tandaxiyu sëñ Maxtaar Silla sëñ Cheikh Xari Jang juróom ñooñu ñoo nekk ci oto bi ak Dut Siise mi ko doon andi. Dut Siise it bi muy ñëw moom dañ koo wax mu fay làmp yi ba génn dëkk bi biñ ñëwee wax nañ ne keroog ñi ngi jaare ci buntu gànnaar bi ñëwee ba jub Tuubaa dañoo teggi fi nit ñi ëppee woon booba dañoo jaare ci buntu gànnaar ba biñ ñëwee nag ba agsi ba wàcce sëriñ bi teg ko ci ron garab gi ci lañ daldi jëli sëñ Mbakke Buso ca Gédé fekk na sëñ Modou Moussa yeble ne Abdoulaye Diop leew na mu jëli borom daaru ñu jëli sëñ Fàllu Ndindi sëñ Daa Abdourahmane Lo Ndaam sëñ Mandumbe Xabbaan da ko fekkoon wax nañ ne Touba booba sëñ Mad Lamine Gueye jëm mooy sëñ Mad Lamine Gueye ak sëñ Baara Xari Fall ñoom ñëpp ñu teewee si ko ci diggante bu gàtt ñu teew sëñ Mbàkke Buso ba mu fa jógee Gédé am na ku ko topp yaakaar naa sëñ Modou Xari la ndax booba oto bi daa ñëw sëñ Mbàkke dugg ci te booba loolu miinuñu ko ñu jàpp ne rek xëy na kooku jàpp ne xëy na tubaab yee ko jël mu topp ci route oto yi ndekete booba yëf yi la diggante bu gàtt ñëpp teew biñ teewee diggante boobu nag la bari lu fa xew ndax sëñ bi biñ ko indee dañ koo daal di wàcce teg ko ci ron ak garab gi teg ko noonu soriwut ci barabu sëñ Abdou Khadir beeg sëñ Murtada foofu teen bi nekk foofu lañ ko teg nekk ci defaru barab bi ku ñuy wax Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate ñoo ko doon defar Abdoulaye Diop leew na moom moo njëkk a jël ab pik tàmbalee gas barab bi ñaar ñooñu muy Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate ñoo ko defar ba mu àgg biñ koy defar Cheikh Mamadou Fadel wax nañ ne moom daf koo bett ndax moom dañ ko woowee Ndindi rek mu ànd ak sëñ Afe ñëw bi mu ñëwee ñu wan ko ne ko sëñ bi la ñeen di nga xam ne moom loolu la ci am moo tax wax nañ ne dafa daal di daanu moom ci kaw ci jëmm ji di jooy metti ngir mbetteel diggante boobu it am na ci mag ñi koo xam ne day xool sëñ bi ba mënatu koo muñ mu tàmbalee bëgg a yuuxu sëñ Mbàkke bu sa fett su ko ne ko bala sëñ bi yar taye taxoon mu daal di noppi ndax boobu ñoom ñëpp yëg-yëg bi ñu am mooy sëñ bi tey lañ ko mas a gis mu tëdd diir bu toll nii di noppalu bañ ko xamee ba tey mës sa noppalu tey la ko mas a def ñu nekk ca wàccaay ba barab ba noppi sëñ Mbàkke bu so daal di koy jiite moom itam sëñ bee ko tànnoon ngir mu jullee ko biñ jullee ba noppi sëñ Mbàkke Buso moo daal di dugg ci biir barab bi ak sëñ Mad Lamine Gaye ak sëñ Mandumbe Xabbaan ñoom ñett ñooñu ñoo dugg ci biir barab bi Abdourahmane Tandaxiyu ak sëñ Mad Lamine Diop ñoo leen doon jottali jëmm ji dañ koo teg it ci ab jàppukaay lu mel ne ab sijaada ci lañ teg jëmm ji waaye jàppuñu ci jëmmi sëriñ bi ci sijaada bi lañ jàpp jottilee leen ko biñ dugalee jëmm ji ba noppi lañ doog a rocc nag sijaada bi Abdourahmane Tandaxiyu dugg ñeenteel leen ñu nekk ca defar ba biñ ko defaree ba noppi ba defar lépp ba teg ci yiñ ciy teg nga xam ne ndox ak dara mënu koo kii ci la ba delloo ci suuf si delloowaat suuf si ci biir ba suturaal ko ni ko ñenn ñi waxe nga xam ne day mel ne dañoo tàmbali liggéey bi nekk ci liggéey bi àggagul ñu nodd ñu bàyyi ko fa déedéet maanaam defar nañ ko ba noppi ba delloo ci suuf si ba suturaal ko ñu dégg ak nodd ca Gédé ñu yëg ne kon waxtu wi jot na sëñ Mbàkke Buso ne nañ dem julli ji bu ñëwee bu noppee doo ko àggale Abdourahmane Tandaxiyu moo noddu sëñ Mbàkke Buso jiite ñu julli bi ñëwee liñ defaraat mooy jegéenal barab bi waaye fekkoon na ñu defar ko ba noppi foofu lañ ko àggalee yooyu nag ay xew-xew yu bari am ci ay xew-xew yu bari ci denc boobu yoo xam ne ay kiimaan la ci kiimaani sëriñ bi bokk na ci mooy sëñ bi sëñ Maxtaar Sylla nettali na ne yooyu sax neexuta kii nee na biñ nekkee ci biir oto bi
moom sëñ bi waxante naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg bi ñuy ñëw nee na sëñ bi wax naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg waaye loolu tasawuf xam na ko moom ndax nee na boobu daa toog ne tekk sëñ bi ne ko Maxtaar Sylla yow looy toog dellul ci sab liggéey nee na ma doog a tàmbali bés tànk sëñ bi ndax boobu loolu lu mel noonu sëñ daana ko def mu koy bés nee na ma doog a tàmbali nee na bi mu waxee loolu man maa ngi xool ñëpp ngir defe na ñëpp a ko dégg waaye boobu moom la jubloo waxal ci ruuxam bi ñuy indi sëñ bi ba dugg Touba ñi nekk ci oto bi wax nañ ñi ñëpp dégg nañ sëñ bi wax bisimilah bañ koy dégg biñ koy dugal ci biir barab bi it dégg nañ mu ne bisimilah ba ñoom ñëpp ñu di ko dégg biñ tollee ci delloo suuf si ci biir foofu diggante boobu ñoom ñëpp dañoo taxaw kenn ñemewut a njëkk a jël suuf si di sotti sëñ Mbàkke Buso moo jékki-jékki daal ne minha xalaqnaakum daal di sotti wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra bi mu tollee ci loolu am na ci gaañi koo xam ne xam naa turam daal di xaacu ba wax lu ëpp ginnaaw bi mu dellusiwaat di tuubal sëñ Mbàkke ne ko maa ngi jégalu ci li ma wax keroog waaye nangam ak nangam sëñ Mbàkke ne ko bi sëñ bi naan ma bañ leen di waajal tey taxoon jàpp naa ne yaa ngi koy dégg biñ taxawee kenn ñemewutu njëkk lool def loolu ci seeni roow la doon waxee ak ñoom ñu wàccaay ko wàccaay wu sell woo wax nañ ne sëñ Mandumbe Xabbaan moom la loxoom mujj ci sëñ bi mu mujj laal jëmmi sëriñ bi biñ ko waajalee ba noppi nag lañ doog a dellusiwaat njaareem sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na bi ma xëyee rek laa daje kenn ci murid yi mu ne ma biig de damaa gént gis la naan la ana sëñ bi nga ne ma wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul nee na te boobu kooku bi may wax loolu yëgagul xew-xew bi daal ne ma ana sëñ bi nee na ma ne ko jàllal ci biir nee na bi mu jàllee rek la daal di gis barabu sëñ bi Touba booba ñaari yuuxu moo am ñii dañuy yuuxu ñii di sar xolle ndax jamono yooyu ci semaine boobu bari nañ ñu jóge Touba ñëw njaareem ñu ci bari bu ñëwee sëñ bi danaan leen fii ki fan da ngeen am gan maanaam danaa leen gane si Touba ñi dégg ne sëñ bi ñëw na ñoom dañoo jàpp ne ngan googu la dañoo jàpp ne sëñ bi daa ñëw ci anam gi anamu zahir ñoom dañ doon sarxolle jàpp ne loolu la ñi ci des yëg ko ci melawee ñoom di yuuxu biñ àggee njaareem nag ci la borom daaru wax sëñ Cheikh Fattako ne ko demal wool ma sa yaay soxna Fattako Jóob nee na sëñ Cheikh Fattako gis nga foofu it mat gi mu fi defaat bi mu demee di woowi soxna si gis nga loolu xel mu rafet la xam ne soxna si lañ koy wax moo koy jottali njaboot bi nee na ci diggante boobu la daa gaaw sakk teen yi ba kenn du ci mën a lor doog a woo soxna Fattako mu ñëw soxna Fattako bi mu ñëwee borom daaru daal ne ko sa waaja de moom lañ yóbbu Touba moom lañ yóbbu moo fi bàyyi ko nee na mu ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti ne loolu la ko daal di wax ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti mu ne ko déedéet daa wuy ji boroomam mu ne ko anamu mu ne ko dem na Touba nee na soxna si daal di bëgg a tàmbalee kii mu ne ko boo defee nii ñi ngay fekke lu ñuy def nee na mu daal ne wax tekk soxna Fattako moo ko wax waa barsàq yi waaye naka mu leen ko wax rek kenn ku ne foo xam fa nga daal di jëm yuuxoo yi daal di jib fekk na booba tubaab yi ñëw nañ ba wër kër gi loolu mooy xew-xew bi nga xam ne moo am ci ginnaaw sëñ bi dénkaan bi waaye xew-xew ba moo ci topp loolu mooy dikku sëñ bi dikk googu nag la doon junj ci yassirru joo'i li Touba wax mi nii waqi nii adal wara waltu tibli sama iskaana gis nga baat yi mu ci jëfandikoo moo tax yassir ijaxaru jooxi ilaa xaw mi saadatana am na lu yàgg yassirru jooxi li Touba dooga am ijaxaru jooxi ilaa xaw mi saadatana mooy jógee ci tukki bi ñibbisiwaat ci réew mi yassirru jooxi li Touba mooy jógee njaareem ñibbisi Touba moo tax gis nga yassirru jooxi li Touba wax mi nii waqi nii adal wara moo tax kenn yënguwut waltu tib li sama iskaana mooy ñëw gi bu amee dootul delluwaat fenn Touba lay sax loolu noonu la amee waaye teewul nag sëñ Touba di fi des di dund gu wuuteeg nag dunduk zahir gi ñu xamoon mooy 4 téeméeri at yi mu waxoon loolu dinaa joxe ay misaal yu bari ku mel ne suñuy saa jenn gisaat na sëñ Touba jëxëran ginnaaw sëñ bi ci ndànd ndax dafaa defaloon sëñ bi am néeg sëñ bi ne ko bu àggee danaa ko seet si
laataa néeg bay àgg sëñ bi ñëw Tuubaa teewul mu àggale ko waaye nee na ab yor laa toog seen sëñ bi di ñëw jëxëran ma di ko gis bi mu ñëwee ànd ak man ba ci néeg bi toog wax ak man ma ne ko téemaa woote waa kër gi ñu ñëw mu ne ma dama laa waxoon ne bu àggee dinaa ko seet si waaye amatuma jot fi mu ne nee na daal di doog a dem sëñ Hamsatu Jaxate dadaa wax ne biñ ñee sëñ bi ñëw na Tuubaa ci laa ko dàq gis bañ ñee ma nga njëreem loolu ñi ko mii noonu xamoon nañ ko ci moom nga xam ne moom daana gis sëñ bi jaxaran léegi nag murit dëgg foofu lañ koy xamee fi mu ne nii maanaam sëñ Tuubaa tey la fi gën a nekk di tëbb ay muritam am ak ñoom connexion ñu di ko yëg waaye loolu murit bi nga xam ne nag ajoom ci sëñ Tuubaa wér na moo koy xam murit wax gi moo gën a yomb ci doon ko wax gi moo gën a yomb ci doon ko te sëñ Tuubaa ci xol yi lay xool waaye xoolul ci jëmm yi waaye gis nga ñun léegi jëmm yi lañ gën a fonk ci xol yi li waral léegi yëg-yëg yi wàññiku nag ak murit gi ci jëm bopp wàññiku mooy bakkan yi la ñuy dundal waaye dundalatuñu ruux yi te léegi sëñ Tuubaa maanaam dundug ruux la ñuy àndeek moom waaye du ñu àndeek moom dundug bakkan dundug ruux la ñuy àndeek moom waaye du dundug bakkan la ñuy àndeek moom moo tax nga gis murit boo xam ne mën naa wax ne bëgg na sëñ Tuubaa ba mu jaral ko jooy waaye boo ne ko woon jëfeel ndigal yi moom du ko man lan moo tax du ko man mooy bëgg gi bëggu bakkan la te sëñ Tuubaa lim digle jëfi ruux la mooy du am kàttanu ruux gu ko may topp sëñ Tuubaa amul kàttanu ruux gu ko may te moom mi ngi yëg ci xolam ak bëgg fekk bëgg googu bëggu bakkan la nit ki ñaar ñoo ko séq muy ruuxam ak bakkanam su ruu gi ëppee doole mu doon nitu yàlla koo xam ne day connecté wu ci boromam buy bëggu yàlla lay doon buy bañu yàlla lay doon buy gis ci yàlla lay gis buy dégg ci yàlla lay dégg buy jëf lu baax lay mën a jëf su fekkente ne bakkanam nag moo connecté wu ci moom day doon nitu seytaane buy bëgg ci àdduna lay bëgg buy bañ ci àdduna lay bañ lu mën a doon mbirum àdduna la koy bëggee moo tax gis nga murit gu mujj gi nii fi ne buñ gisoon lu bokk ci sëñ Tuubaa ci misaal buñ gisoon sëñ Muntaxaa nii di ko xoole sëñ bi bari na ñoo xam ne li ñuy yëg ci buñ gisee mbirum làmb mi moom la ñuy gis moom la ñuy yëg mooy bakkan buy manifesté wu dañuy yuuxu dañuy tàccu dañuy bëgg a fatawoo moom ngir am succès waaye du seen ruu mooy taataan ca leer ya gis nga wuuteeg murit bi njëkkee gis nga bëggu bakkan day manifesté woo ci wàllu yëngatu bëggu ruu day manifesté woo ci tegginu ak taataan leeru yàlla moo tax mag ñi bu sëñ bi masaan ne tëll ñoom seenu bi yar mooy dolliku ak seeni teggin ak seen worma nga xam ne mën nañoo dem ba du ko seeni bët du ko xool waaye seen bëti xol moo koy gis nga xam dañuy sëgg duñ ko ñemee xool te fekk seen xol a nga koy gis gis nga nun bu sëñ bi ne woon tëll sëñ Muntaxaa waxuma la xool ko ci bët waaye léegi téléphone yi sax dañ ko ci boole gis nga ko ngir gis nga bakkan bi ak roo gi bokkuñu sëñ Tuubaa nag loolu la soxla woon naa joxe menn misaal gis nga bi mu jógee ci géej gi bi mu ñëwee war a dem Sànnoosi bi muy bëgg a génn Louga gaa ñëpp dañoo teg seeni fas ay naaru góor kilifa yu bari génne nañ seeni naaru góor am na ñoo xam ne keroog tegi nikkal lañ teg ci seeni fas waaye sëñ bi mu génnee dane ana Amar Samb sëñ Amar Samb ñu xaalal ko mu ñëw sëñ bi ne ko saw fas la ma sama borom taamuloo saw fas la ma sama borom taamuloo fasu sëñ Amar Samb woowee ridwanullahi la ko tudde woon am na ñu wax ne fadlullahi la ko tudde teg googu mi ngi fi ba tey man dem naa ba barkeelu ca bi mu koy defarlu daa waxoon ki koy defar ne ko bu ci daray tubaab dem te diirub li nga koy defar na nga yorum njàpp te looy def na nga wax bisimilah. léegi foofu murit bi li mu war a taxaw jàngat ko mooy gis nga bi yu rafet yëpp dajee ak yu taaru yeeg yu rëy yi sëñ Tuubaa da leen faa romb tànn lu sell la moo tax murit bi buy jëf ngir nit ñi baye boo mu sonn ci baril ko ak taaral ko ak fésal ko ndax loolooy tax nit ñi mën koo tagg waaye buy jëf ngir sëriñ bi na sonn ci sellal ko ndax loolooy tax sëñ bi gis ko bi sëñ bi waree fas yu ba agsi Sànnoosi sëñ Siré booba du mag te amagut barke te cortège bi riis na riisaay goo xam ne mag ñi biñ ko gisee jàpp nañ ne sëñ Siré mënta dalal lii moom mag ñu baax wax sëñ bi ne ko tee ngaa wàcc dal fii ndax Siré kër ga dafa xaw a ràpp waaye sëñ bi dana leen Siré day bu kër ga ràppee it xol ba sàkketu na gis nga xol ba sàkketu na sëñ Siré nee na biñ ma woowee bi ma ñëwee ba jàkkaarloog sëñ bi ba suñuy bët dajee sëñ bi ne ma Siré ana foo may dalal sëñ bi ne ma Siré ana foo may dalal nee na yëg naa ci baat boobu ne li feeg may tàbbi àjjana jàpp naa ne moo ma dàqal àjjana
jàpp naa ne moo dàq àjjana. sëñ Siré nee na booba bi ma sëñ bi waxee loolu rek dama ko daal di joxoñ néeg bi ak jàkka ci sëñ bi dal fa weeru koor ba mu jeex nga xam ne fa la jullee korite foofu ma ne murit bi na taxawaat foofu. gis nga sëñ Tuubaa du ko ñuy waajal ci jëmm ju rafet rek du ko ñuy waajal ci kër gu yaatu wala kër gu rafet waaye xol bu rafet lañ koy waajale moo tax mu dal ak sëñ Siré gënu faa rafet le kër waaye dafaa gën a selle ab xol moo tax ku bëgg sëñ Tuubaa gane sab xol faaw da ngay sellal sab xol. moo tax murit dëgg léegi yombul sëñ Moodu Xaddi Mbàkke mas naa wax sëñ Tuubaa ne ko murit yu njëkk yi dañoo meloon ne ay weer ngir leeru yàlla gu doon fenget ci ñoom murit yu mujj yi damaa gis ñu mel ne ay biddiw te boobu sëñ Tuubaa ngi fi kon loolu doy na waar ne ko loolu lu ko waral sëñ bi ne ko laaj bu am solo la ne ko ñu njëkk ñi dañoo gàddaayoon àdduna ak li ci biir ñëw topp ma ngir yàlla di wut ngërëmul yàlla ba ma leen gërëmee tofal leen ca barke ñu mujj ñi nag barke bi lañ seen moo leen tax a jóg moo tax meluñ ñeñee loolu la sëñ Musaa Ka di wax naan Cheikh Moodu Xaddi Mbàkke noon na Bàmba lu tax ña njëkkoon a muritu Tuuba mel ni ki weer ñu mujj ñii mel ne biddiw te xam ne yaay jant ku leeral yaa ko raw mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu bul dëpp bul yàkkamti yow mi santu ña njëkk a jóg dañoo jógoon ngir yàlla ñii mujj a jóg roy leen di daw ngir yilla yëley murit xamuñu woon luy barke muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke yëley murit fii aaxiri samaani bëgguñ lu dul barke amuñ imaani nga xam ne gis nga ko moo tax sëñ Bay Jaxate ne woon murit dëgg yombul li yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit dëgg day dee te deewul ndaxam li day metti metti jotut ak murit gis nga murit dëgg day dee mooy murit dëgg day rey bakkanam di dundal ruuxam moo tax faaw ngar dee goo xam ne sa bakkan ngay rey di dundal nag sa ruu loolu mooy tax nga mën a connecté wu ci sëriñ bi di ko yëg fi ne bari na murit boo xam ne bu déggee sëñ Tuubaa ne du ma faatu kafaaniyel baaqi mamaata sarmada léegi boo ne ko lii wax ji yow lu ci firnde maanaam mënu la cee jox firnde wu weesu bayit bi te léegi sëñ bi lan moo tax mu ñu koy xibaar ak ñàkk a faatoom lan moo tax mu ñu koy xibaar mooy daa bëgg ñu dund ko bay man di jëflanteek moom jëflanteek ku dul faatu nga xam ne yow murit bi yaa ci mat seede yow murit bi yaay mat seede ci ñàkk a faatu sëriñ bi waaye du jar ngay indi aw bayit wala nga naan diw sàngam nangam loolu sëñ Tuubaa soxla ci ñun moo tax ma ne murit yi bayit yi ñoo koy tekki li fekk bayit yi tekki kookul ci ñun mataguñ sëñ Tuubaa liñ doon maanaam boo jàng mat la bu sifaay nga dégg sëñ Tuubaa ne hamdan li munsili dana waddaa i wa munsili shifaa i waddawaa i yow murit bi du caagi ne da nga naan sëñ Tuubaa nee na yàlla wàcce na yàlla maa ngi koy sant moom mi nga xam ne moo wàcce jàngoro zahir ak ju baatin waaye moo wàcce it saafara zahir ak ju baatin loolu doy ci sëñ bi dalaa bëgg bir bayit bi firi koo ci yow mooy saafara zahir soosu ak ju baatin yow murit bi nga jàng xam-xam ba mën a doon ab médecin waaye nga defar sa ruu ba mën a doon defarkatub xol nga xam ne ni ngay saafaraa yaram yi noonu ngay saafaraa xol yi loolu sëñ Tuubaa soxla ci murit bi waaye du dund kaw gi nii waaye dund biir la sëñ bi soxla moo tax xol lay àndee ñoom moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko woon maanaam sëñ bi xol yi lay yër waaye doonul ne maanaam zahir si dane ko woon sa bët bi ngay yëre ay xol Mbàkke yow mi le ak sa nopp bi dégg ndey it laa la fa ragale yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi dégg wax yu nuy wax te mel ne déggoo gisoo lii doy na laa ragale kon sëñ bi mi ngi ànd ak nun waaye ndax nun noo ngi ànd ak moom loolu mooy misaal bi mooy wax ji kon murit yombul te sëñ Tuubaa daana ko jàngale ci anam yu bëree bëri xëy na daa gudd ba noppi moo tax bëgg ma ci dugg waaye bu ñu jëloon sëñ Cheikh Fatta ko ci misaal sëñ Cheikh Fatta ko bi sëñ bi di ko booleeg sëñ Abibu Jóob boole na ko moom mu koy jàngal waaye ba mu ca nekkee sëñ bi mujj na ko wax ne ko Habibu jërul nga koy sonal ci njàng mi ndax danaa def ci moom loo xam ne li may def ci sama waay moo gën am njàng te danaa ko def ci moom mooy loolu la sëñ Tuubaa def ci moom ba mu mën a denc sekkareb sëriñ bi waaye ginnaaw sëñ Tuubaa it kenn gisul mu génn njàngalem sëriñ bi maanaam dëddu àdduna loolu daa bokk ci melo murit te loolu bokk na ci li ñu ko gënoon a xam ne moom maanaam bu fekkonte ne day jaay sëñ bi li xew léegi nga xam ne kenn ku ne léegi li nga am ci sëñ bi yow da nga koy jaay ngir am àdduna
moom lim am ci sëñ bi da ko waajale ëllëg yowmal xiyaam ñoom lañ doon waajal ku mel ne sëñ Cheikh Fatta ko lañ doon waajal ñoom mooy bu ëllëgee yowmal xiyaam ñu bokk ci ñiy ràmmule sëriñ bi ñoom loolu lañ doon waajal waaye waajuñu woon ngir àdduna moo tax kuy seet seenu cër ci àdduna ngir xam seenu dayoo ci sëñ bi doo ko xam waaye ki xam dara ci sëñ bi ci baatum ci sëriñ bi mooy xam seenu dayoo gis nga ci bi ñu waree génne sëñ bi nga xam ne waajal nañ ko ba génne ko des boobu moom moo génnaat di xool ba xam am na ñenn ñu nekk ci penc bi gis nga foofa nee na gis naa fa ku ñuy wax sëñ Mor Jaxate noddkat waaye gis nga nite gi mu ne xam naa ne sëñ Mor Jaxate kilifa la su ma ko woowee moom dong ne ko demal ca ginnaaw wala yu mel noonu mën naa gis boppam ma wut ku ma ko lëkkaleel waaye kilifa la jëlaat muy sëñ Aafe nee na ma ne ko sëñ bi nee na nga dem ca sëñ Aafe wool ko te ngeen ànd dem ca buntu sàngam xaar ko fa gis nga ngir suturaal sëriñ bi ak koo mën a doon maanaam dootu la gis waaye du tax mu fàtte teggiin yi sëñ Tuubaa jàngale te ak murid mooy ak teggiin gis nga teggiin yi daa mat waaye yàpp dara ci xel mu rafet ni te booba ay atam bariwul lool maanaam weesuwul ñaar fukki at ak ñett yaakaar naa ne jamono yooyu jëm kaw tuuti waaye set na set bu ko sëñ Tuubaa doyloo ci boppam ba ci mu jëm te waajal na sëñ bi bokk ci ñi ko waajal ba noppi te saalitul li sëñ Tuubaa bëgg lépp def na ko lu dul ne xanaa bi ginnaaw bi mu noppee noonu mu ko nettalee nga xam ne nee na bi sëñ bi demee nag ba sëñ Mor Moussa des fi ma daal di diggante boobu xaw na maa ñeeñ ñi waaye nee na sëñ Mor Moussa ne ma Cheikh jekkil ne rek nga xam ne maanaam dal googu ak murite googu ak wan ginnaaw àdduna ndax murit man leen dama koy faral di wax leen laa jàpp ne mooy xañ murit bi ab cër ci sëñ Tuubaa mooy bëgg àdduna te loolu moom yàlla setaloon na ko ci waaye ku wér la woon te dëgg booy déglu kaset bi waxtaanu li ci yéeme mooy doo gis mu feeñal ci boppam benn yoon day am loo xam ne sax day mel na bu ko demee ba di ko wax da ngay yëg ne kersa la ci àndal ci wax gi mu koy wax da lu mën a ñàkk waaye kersa la ci àndal xissa bu ne it bu koy nett li bu ca noppee xam lu wér foofu la ca yem waaye gis nga bi muy wax ak ki mu doon waxal nga xam sëñ lay jaxate la maanaam suñ sa fatta ko mën ngaa wax ne ci wàllu sëriñ bi kon kilifaam la waaye gis nga dafa mel ne sëriñam la doon waxal gis nga ñàkk a doyal aw yiw maanaam nekk ak sëñ Tuubaa ba jot ngërëmam fa ngërëmam gën a màggee mooy fa muy dëkkaaleeg boromam te yow doyaloo aw yiw loolu tam murit bu ne war na ko cee jàng léegi li xew nii mooy ku mokkal genn xasida daal di doyal aw yiw ku mokkal alxuraan daal di doyal aw yiw boo xamee dara ci lasaraar wala nga génn dara ñaari yoon ñetti yoon wala nga génn sax sëñ bi ne la gërëm naa la nga daal di doyal aw yiw waaye moom xool ko ñi ko mujj a xam ba niñ ko noppee xam ci jaamu yàlla te taral ko lañ koy xam waaye sellal ak tegu ci yoon wu leer naa ñi te bañ a lëntal ci loolu lañ ko xam te bëgg àdduna mooy li sëñ Tuubaa tere murit bi moo koy xañ jariñu ci sëñ bi kon yàlla na ko yàlla fayal ñu ngi jéggalu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullah